yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. tey nag di gaawu ñeenti fan ci weeru baraxlu atum 1431 dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet 2010 ci la daayira muqaddamatul xidma fas yéene amal ziyaar bu mag ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ibnu Xaadimul Rasul li nga xam ne tey moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim xam ngeen ne ci fan yi ñu génn ñàkk nañ kilifa gu baax goo xam ne moo fi toogoon toogaayu Cheikhul Khadim mooy Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Fadil ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala benn ay leeram te aj ko ca maqaame way juróom yu tedd ya te teg loxo ci njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi te taas na ci barkeem ni daayira Muqaddamatul Xidma ni ngeen ko xamee daayira la boo xam ne képp ku fi nekkal Serigne Touba rek ci moom la ñuy jokk teg daayira bi ci loxoom di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem ci depuis 1994 bu mu sosoo ci ndigalul Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ba jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu yeesalaat ndigal li yokk ci ay yeneeni liggéey ba tey jii nag mu jóge fi Cheikh Sidil Muxtaar mi toog ci jotaayu Cheikhul Khadim ñu war faa dem nag ci njiitul Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo njiitul daayira bi ak mbooleem membre de bureau yi Cheikh Abdoulahat Bousso mu tamit ni secrétaire général bi ba ci mbooleem membre li nga xam ne ñoo nekk ci suuf ñu fas yéene nag jàkkaarloo ak kilifa gu tedd gi xamal ko daayira bi li ko taxoon a jóg ak aw doxiinam ak mbooleem ay yëngutoom wëlbatiku itam jébbal ko déglu ndigalam ba xam lu mu cay yokk ak yan ndigal la ñu joxaat kon loolu tey mooy li nga xam ne moo tax a jóg daayira bi kon xanaa ci gàttal rek ñu fas yéene ci kanam tuuti dégtal leen nag kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a jébbal sëriñ bi ci doxinu daayira bi te Cheikh Abdoulahat Bousso Muxtaar war koo def ginnaaw bi itam ñu déglu kàddu yi nga xamante ni moom la sëriñ bi di jottali. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man iqtafa asarahum ila yawmi ddin amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sahibul fadilati الشيخ سيدي المختار مبكي الخليفة العام للطائفة المريدية ودائرة مقدمة الخدمة بجمعية توبا ci njiital Serigne Afia Bousso imam ñoo lay nuyu te di la ziyaara bu baax di la ziyaara it Serigne Mouhamadou Amine Mbacké di ñaan suñu borom tabaraka wa taala doole ay leeram te yàggal la lool ci suñu kanam nga yàgg fi lool mu may la wér ak kattan ba li nga mboolem naal yi ba nga àggale mboolem naal yi ci lislaam rawatina ci yoonu Serigne Touba bi suñu borom defal la ci ay ndam yu kawe jot gannaaw loolu danoo amoon yéene leeral leen liggéeyu daayira bi ni ñu ko baaxoo defee képp ku fi toogal jotaayu Serigne Touba bismillah Serigne bi daayira bii mi ngi sosoo fii ci Touba ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ay leeram ci atum 1994 boobaak léegi toll na ci fukki at ak juróom-benn li ko taxoon a sosu nag moo di taxawu jumaa ji ci bépp taxawaay boo xam ne jumaa laaj na ko ci biir ak ci bitti soril ko it lépp loo xam ne dëppoowut ak ormay jumaa ak di saytu lépp lu nekk ci biir lu mel ne defaraat lamp bu lakk ci biir ak ventilateur bu lakk ak yu ndawaan yi nga xam ne dañuy yàqu ci biir te daanaka du jar muy àggale ci kilifa gu mag yi ak sàmm lépp luy matériel bu nekk ci biir jumaa ji lu mel ne que rajo yi ak tapp yi ak yu ni demee ak taxawu julli yi ci taxale góor ñi ak jigéen ñi ak yemale sàppe yi ak mboolem mele yi nga xam ne jumaa laaj na ko ci loolu la ñu nekk di buub ak di setal buub bi ak setal bi it ni muy demee mooy bis bu ne am na daayira bu fa war a dem boo xam ne dafa aju ci daayira bi buub ko muy gaawu ak dibéer ak altine ak talaata ak àllarba ak ajjuma alxamis nag waa daayira asxaabul jannati ñoom ñoo koy bale waaye yeneen bis yi ci des ñun ñoo am ay kuréel yoo xam ne dañoo séddalikoo bis yi bu ajjumaa nag ñun ñëpp ñoo fay daje xëy bale ko ba mu set ñu minaas ko ba mu set ñu lal tapp yi dellu waaji dellusiwaat taxaw ci bunt yi ñii taxaw ci bunt yi ñii dugg ci biir di yemale sàppe yi ñii di séparé góor ñi ak jigéen ñi jullee fa ñu war a jullee góor ñi jullee fa ñu war a jullee bu ñu jullee ba noppi itam ñu taxawaat ba ñëpp génn ñu lemaat tapp yi delloo ko fa mu war a nekk noonu lañ fa nekkee di ko def
Serigne Saliou it moo ñu digaloon ñu boole ci julli ayit yi moo ko waxaloon boppam ci làmmiñu boppam ni ki kore yi ak tabaski yi boobaak léegi itam korite gu jot góor ñi ñooy féete ci penku jigéen ñi nekk ca soow yokku sowu bu jumaa ja ak la ko féete ginnaaw noonu lañ ko baaxoo defee fukki at ak juróom-benn yi yëpp jigéen ñi di julee ci sow ba naka noonu itam la ñuy doxee ba am ñetti at ci atum 1997 ci la ñu Serigne Saliou joxe ndigalul ñuy amal xutba yi nga xam ne moom la ñuy dégg ñu di ko wax ci wolof lu jiitu nodd gu njëkk ak lu jiitu xutba ilimaan yi nga xam ne moom lay def ci arab ngir taalibe yi man cee jariñu ci seen diine ak seenu taalibe ngir dafa wax ne bari na ci ñoo xam ne yëg nañ ne dañ leen di xupp ak a waar ñu toog fañ toog naan amin te loolu ñàkk xam rek moo ko waral kon nag day laaj ñu di leen ko leeral di leen ko teqantal ci loolu lañ tànne ay borom xam-xam yoo xam ne nattu nañ leen ci seenub xam-xam nattu leen ci seenub taalibe nattu leen ci seenub yar dénk leen liggéey boobu ci ndigalul Serigne Saliou ginnaaw bi itam Serigne bi santaat ñu yaatal liggéey bi ci penc mi ak jaaykat yi muy loo xam ne yëg nañ ne yàgg nga cee sonn lool yàgg nga cee taxaw lool waaye Serigne bi itam ñaanoon ñu jàpp ci ñun itam muy jaaykat yi ak ñi nga xam ne dañuy weccee di wecc muy manqué ci misaal nga joxe téeméer ñu jox la juróom-ñeent fukk téyi ci fukk yoo xam ne doo ko sañ a bañ ak ñi nga xam ne dañuy yelwaan ci biir miiru jumaa ji rawat na ñi nga xam ne dañ daan sonal nit ñi di leen dóor ay këll ak yeneen yu ni demee ak ñi nga xam ne dañoo am kàttan mën a liggéey te tànk foofu di sonal nit ñi ak loolu lépp ak ñi nga xam ne dañ daan géew ci biir penc mi loolu lépp daayira bi taxaw na ci barkeb sëriñ bi ba mu dañ fa ba sa di wàcc naka noonu sëriñ bi itam santaat ñu sareet yi nga xam ne ñoo daan jaar ci biir penc mi li nga xam ne moo wër jumaa ji ak oto yi nga xam ne dañuy sëf sobe muy oto yu vidange ñoom itam yàlla dogal na waxtaan nañu ak ñoom ba léegi loolu lépp amatu fa benn sareet jaaratul ci ñeenti tël yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji sës ci rek oto vidange itam ñi ngi tegg yi jaaratuñ foofa lu may ngant muy kër yi nga xam ne ñoo sës ci biir jumaa ji ubbi ko ci biir jumaa ji ñu war leen widi waaye lu dul loolu jaar fa jàll di fa tuur la sobe moom yàlla dogal na amatul boobaak léegi ndigal li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi mujj joxit mooy iftaar yi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji weeru koor wu ne muy ay ndog yoo xam ne dañ koy def ci jumaa ji ndog yooyu itam ñu àndoon ko ak ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi moo boole woon ak moom ràññee nañ ci sëriñ Cheikh Oumy Mbacké ak sëriñ Ahmad Rafaa yi ak lenn ci bokk yi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu dëkk bi ci wàllu koom-koom sëriñ Moustapha Gadiaga ca la bokk sëriñ Bara Diop ca la bokk ñoom ñooy ak kuréel yi nga xam ne ñoom lañ jiite ñu ànd ak ñoom liggéey boobu di ko amal boobaak léegi war naa toll ci juróomi at muy ay dog yoo xam ne kilifa yii yàgg nañ ko teewe di sa njaboot sëriñ Basiru ñoom ñii ak sëriñ Cheikh Toro ñoom ñi yàgg nañ faa teew xam nañ na mu demee mën nañ la ko leeral lépp loolu ñu di ko amal at mu jot bis bu set itam lu ëpp junni nit danañu fa doge gannaaw loolu sëriñ Saliou joxaat nañu itam morgue bi nga xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Italie ñoo ko liggéeyoon ngir ñu di ko saytuwaale képp ku nekk ci armeel ya ba xam liggéey ba mu fay taxawee xam na ko ci wàllu diineem muy ñi nga xam ne dañuy taxawee ñu génn àdduna ndax mën nañ ko wala mënuñ ko ku ko man ñu defal la mandarga moo xam ne ku ñëwati dana xam ne kii mën na ko mu mën koo liggéeyal la mu koy liggéeyal ko mënut ñu jàngal ko ba mu mën ko ñu door ko jox loo xam ne dana wane ne kii mën na liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyloo ci noonu la daayira bi sàkke ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ca pénc ma ak ca morgue boobu toll nañ ci lu mat fukki nit mu war lu leen loo xam ne it ñooy sàmm ndigal loolee daayira bi dana ci ñàkk weer mu de juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñett yoo xam ne dañ koy jaayante ngir jëmmi Serigne Touba di ko liggéeyal Serigne Touba di leen ko neex soññee ngir ñu mën a taxawee liggéey boobu ba dara bañ caaroo ni ki noonu itam loolu moo doon ndigal yi nga xam ne moom la fi Serigne Saliou bàyyi woon bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Amine ñëw na itam moom moo digle woon ne bu ñu noddatee béréb yi nga xam ne dañoo nekk ci biir jumaa ji ci biir miiru jumaa ji nañu tëj barab yi ba ñu julli ba sëlbal ñu door koo ubbiwaat nit ñi door a continuer seen siyaare moo waxoon it ne barab yi nga xam ne dafa féete kanam imam na ñi julli nañ ko fi bàyyi te dem ci ginnaaw imam bunt yi nga xam ne ñooy ci la kilifa yi di jaar itam ñu yaatal ko kilifa yi ak gan ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir siyaare si Serigne Touba te ñu war a leen a terale barab boobu ngir loolu moo taxoon ñu def barab bi ci loolu lañ ko doon sàmmee moom itam ba fii ñu nekk nii lii daal Mbàkke lañu ne woon nañu la ko leeral di la xamal ne nag ñoo ngi nii ci sa kanam jumtukaay Serigne Touba lañu fas yéenee déglu sa ndigal tey bàyyi say tere xam nañu ne yaa fi toogee jotaayu Serigne Touba di la xamal ne ñun duñu lenn lu dul ay taalibe Serigne Touba yoo xam ne ndigal rek la ñuy déglu ñuy dellu di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yàggal la ci sunu kanam lool te mu ànd ak wér ba li ngay yéenee liggéeyal lislaam yéene koo liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi ak dongo yi lépp nga am ci lu kawe njort di sàkku ci yow nga ñaanal nu liggéey bii
ñu am ci ngërëmul Serigne Touba te am ci sa ngërëm ba saytaane mbaa bakkan mbaa àdduna mbaa bànneex bañ cee amu yoon te yàlla wërsëgal nu wërsëgal wu yaatu wërsëg bu yaatu wa ànd ak fan wu gudd boo xam ne li ñu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp ci sa jëmm ji danañ ko man wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahim alhamdulillahi alxaa'il i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu walmuminun wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi wa man tabiahu dala ila yawmi din sëriñ Afiya cheikh Seydil Muxtaar Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya mi ngi lay nuyu yaag mbooloo mi ngeen àndal muy daairatu muxaddamatul xidma di nangu seenub siyaar ak siyaar si gi ngeen koy siyaar si kilifa gu tedd gi nga xam ne moo fi bàyyi ko di Cheikh Mouhamadul Amin te ku nekk xam taxawaay bu am solo bi mu taxawoon ci lislaam taxaw ko ci dëkku Serigne Touba bi taxaw ko ci njabootu Serigne Touba bi loolu lépp ngeen àndan koog moom kon ñu ngi leen nangul njaal mi di leen nangul siyaar yi di leen sant ndax yàlla dogal na xamal na leen démb tey soog a ñëw ndax loolu ngeen wax fii yëpp du fi Cheikh Saliou nekkee ñaare bu Moussa di teralu lu mel noonu jëmmam ji la ko daan wax mu santaane ko sant leen ko ngeen ànd ci ak moom ca nekku Serigne Saliou ànd ci ak moom ci nekku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu agsi ci moom kon nee na ndigal yooyu yëpp mi ngi koy yeesalaat ci yéen te lépp lu mu ca mën a yokk dina ko yokk lépp lu ngeen gis ne ak rafetal la lu dëpp sunna ak doxinu Serigne Touba ak doxinu dëkk bi loolee jox na leen ci ndigal yemale woo rek itam ci jumaa ju mag ji bépp jumaa joo xam ni nit ñaa ngi fay dajale te seen mbooloo mën fa àgg di ko saytoo doon ni ngeen ko yaatal ba mu àgg foofee ndax kenn ku nekk ci yéen sëriñ bi xam na ko xam na taxawaayam xam na liggéey bi kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen yàggoo ànd bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kenn ku nekk ci yéen nag xam na ko xamul boppam xam na liggéey bi rafet na sell na dëppoo naag sunna dëppoo naag li nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg te ñett rek moo fi am mooy al shariatu ak al xaqiqatu ak al xuluq al xasan shariatu mooy lislaam ak xaqiqatu mooy ak taalibe al xuluq al xasan mooy ak jikko ju rafet te ñett yooyu yëpp daje na ci yéen kon nag yàlla mi nga xam moo am ndimbal yàlla leen boole dimbali ñu yàgg ak moom liggéey bi mi ngi koy yeesal di ko feddali jërë ngeen jëf nee na noonu rek moo wéy waaw wàññiwu ci dara ak soppi amu ci mi ñëw mi ak ji ñëw ana sa noonu ma xaar sëñ gannaaw bi ñu jógee ci kilifa bu baax gi Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi toog tey jotaayu Cheikhul Khadim ak kaddu yu am solo yi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma jël teg ko ci loxoom leeral gu am solo bi nga xam ne dégg ngeen Cheikh Abdou Lahad Bousso Muxtaar leeral ko ci doxinu daayira bi ginnaaw bi itam sëriñ bi kaddu yi mu yëkkati ci kaddu sëriñ Cheikh Thioro Mbacke ak yeesal yi nga xam ne yeesalaat na ko ndigal li wane na ndigal li fa mu nekkoon ma nga fa xanaa luñ ciy yokk waaye amul luñ ciy wàññi lépp lu mu rafetee te dëppoog lislaam akuk taalibi rek joxe na ci digal nañ ko defee noona te ñu gën koo yaatal ñu ngi fekk Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne nag tey mooy njiitul daayira bi ngir ñu jox ko ay kaddu mu leeral nag itam ziar bi ak kaddu yi nga xam ne Serigne bi yëkkati na ko ngir bépp membre fu mu mën a nekk mën caa jot mbokki taalibe yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma dañ koy bàyyi xel itam ñu xam itam ziar bi ni mu tëddee woon kon Serigne Afiya bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi ñoo bokk déggandoo kàddu yi gannaaw bu daayira bi àndee ak ci sëriñ bi jégal ko liggéey bi wax ko ci ñu doon taxawee
ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ bi mu delloo daayira bi muy lépp lu nekkoon mu wàcc seen loxo xanaa kay day seetlu ñu ko waaye lu mu ci yokk lu mu ci wàññi moom ci am moo ne kon daayira bi duggaat na kon beneen paa bu bees kon dañu tamlaat na ndax dañu wax ne murid moom ndigal lu mujj rek nga jàppale ci fajog aajo nekk ñu jàpp ne kon tey la daayira bi sax ñëpp daf takkaat seen ndigal seen ndigg fa seen lépp lu waajoon def benn rek ndax doxin si tubaab moom la dara du yàqu bañ tàmbalee ba lekk ngi seen saalixu di set sa du daan rafetlu ci yokk ay xalaat ci yokk ay liggéey yoo xam daayira bi dafa taxawee ci liggéey ba Cheikh Moussa tam gis nga nii ci yokk daayira bi tax daal taw fee xale ba lu ñu ci yokk rek daayira bi taxawee ko nu kawee nañ ko defoon fa seen itam nekk ci pegg sëriñ ji moom itam boole ndigal yooyu ak di xaar bépp ndigal bu mu doon ba taxawee nu mu ko bëggee incha allahu taala ko ñu ñaan daayira bépp xam ne ndigal bi ñëwaat di seen loxo laxasuwaat jot na bëggewaat jot na yokkal ko sëriñ jot na man sa yet suma doon tawfiix asalaamaaleykum wa rahmatullahi li nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma doon def tey jii ci gaaw bi ñeenti fan ci weeru baraxlu atum 1431 dëppoo gi itam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet atum 2010 kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal fi sëriñ bi Cheikh Sidil Muxtaar ba naa li mu yéenee liggéey lislaam ak sëriñ bi mu àggale ko ci jàmm te it bay ñu gudd fan ak wërsëg ba li ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñu liggéeyal ko sëriñ bi ci daayira bi kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah